MK Invest indi na lu bes tak Coffee King yok sen ciawarte xex li li di faiblesse sexuelle éjaculation précoce ñak banexu sey gaaw maget ak li li di prostate gaaw li outil Coffee King pikin cité apix wala alba di virage wala gen wote ci 77 243 57 26 digen ni bokku na ci am wène yu rafet ak ginaaw gu baax ci gattal dal forme bu nice MK Invest moy japp ci sen combat ak ay produits muccu ay ba ngeen gëna mol huile big booty yok sa tat redd say ange ba mu machallah ah huile big booty man la sa doomu nday suppositoire boba raba ak man mi suppositoire boba raba ben digen joyatu forme bu ñaaw mako garantie tat yu fess te rafet ak balcon bu pop baye ngeen ni digeul lu bari amatu lu banexu sey waye lolou da fay jeex sen infusion toy hep axina lubrifiant bi toyel sen kanam yok sen plaisir infusion toy hep amul ben danger plante aphrodisiaque yu naturel di xegn neex ku beug ci produit MK Invest meun nga wote Eh, ma chérie. Salam alaykoum. Alaykoum salam, comment tu vas? Bonjour ça. Merci yam. Nare. Ma ngi sant. Gëdë gisé? Gëdë ngi gisé. Mais tout va bien. Dama fi ñëw rek dula fekk. Wa gis nga horaire ñëwul ben nak. Wa xana. Mais nab ki ay dem mu koy wax ay dem. Mais tout va bien. Ça va alhamdullah. Ah c'est bien ma chérie. Ana mo ay dem moy fi. Ay di waaw, si mu ngi fi mu ngi fi. Ah ok, mom la ñëw xol. Ah d'accord, mais su bëkké mëna nek. Mën na la gis ben 1 minute wala 2 minutes rek. Bien sûr, bien sûr. Il y a pas ceci. Merci beaucoup. Merci. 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 Merci.
je crois que tu es la bonne personne pour moi. Mm-hmm. Juste sa copine avec là. Aïda. Aïda. Dama yakar ne jigen buy sey amna ben comportement bo wara am bokku ni sa même buñ lay yeb ñu nan la bo démé na nga gatt tank c'est clair loy def lu né na nga yego ak sa borom kër moy taggu bi ak yékel bi mais pour bëggé dëg dëg sa copine comprendre tumako mané na ko mëna ko dama ko pam benen facette la gis ci mom heure bu ko neex lay dem heure bu ko neex lañu bisi mom day na walé té lolou bokku ci lo xamné kuy sey war nga ko mën di def bo bëggé dégg da lan nabu ay da amna changement bu mak heure bu ko neex lay dem duma yëgal duma taggu du même téléphone bo xamné dinga envoyer nit message wala nga wo ko nek may def li mané na ko mané ko dama ko pam di dal la fi nekki té Aïda tamit Moussa Aïda amul problème yakarna nakari wul waxal est ce que yow djem nga xam exactement si amul ben affaire wala dara lu ko metti wala genre am nga kan ngay waxal moy ki lay deglu bu yexé suma commencé di wax mu tak sama ko ko ma kani wax judul jeex ne au moins bu fekke ne limi wër ci biti ay de man bu fekke ne wëttul ko wëttal la bëgg may ma ngi wëttali bu fekke ne ku ko bëgg wala diko neng neng bu ma ngi def amit am na lo xamne war na sama digënté ak mom moy topoto bi gisuma ko amul sama taw ci kuy sey ani peut-être dafa faté na bu yow lepp fi la fekk dama nek ak sama aw ci kër gi bon mu def mu yor man mu wara yoré nak makoy minimiser dem ba trahir ko pour tak Aïda wala lu sa parlons pas de trahison rien comprendre ñu sa digënté ak Aïda nak mëno ci dara Aïda mëno ci dara faté non plus sey la yalla ko takke ci aras est ce yang comprendre yow waccio nga ak ñom ñaar ñep Aïda nak dug ci biir neeg bi mo téré ma xam lan moy cause bi changement rek nga bëgg té gis changement ba nga contact tiens lool mom lay ko sama lox mo taxon ma lay je vais parler avec toi té ma ngi jéglan ko ci tabi mu jël ci do bëgg lay tax merci beaucoup yegal ci bi ok chef allez ciao Moussa ni mu def Fati japp xalé bi toroxal ko han matin midi soir xam nga lolou du yoon ñu jox ko xalé bu ndaw xalé bu meuna sey xalé bu meuna muñ bi mu wacce ci kërëm ge ba tay kenn mësu ko deg mu koy toroxal ndax lan jabaram ju bon je bo ba tay nak bëggon na fa ñew waxtaan ak yow ndax xamna ni sama rak ji son na torop deug la gis nga Moussa limu def yeen deful len ko man la ko def yangi deg man la toroxal ak samay mbokk yeen toroxalu len kep ku xam sama digeunte ak Fatou xam na ne man Fatou la andal goudi mom la andal beuteug ndax xale bamay dugg ci Moussa Moussa amul dara tekkiwul dara yorul dara ñu na dina am jabar ak du am jabar mu ñew takku ba deugar fasiyene ko seyel te bamu toge ba tay ma sha Allah Moussa fa def lu kenn di wokante Moussa fa wax lu kenn di wokante defuñu waxuñu tok di sey man na sey yeruna regle na doxul defu demul dikut mi ngi tok fi mu wara tok Moussa kay mo bon bonu bop def limi def waye dina xamne man lako digale
xawma kan de waye fati mom du genn ci kër gi bu genn day am jabaram joju du melni building moy genn ta xat waye fati mom du genn kër gi na sa xel dal nak da mu sa sa xorom legui dal yow amul problème bayina ko ci sa loxo xamna ni mom lepp dina safara boko baye sama loxo diam wa kay wa kay ñu def non ok merci way jere def way jere def nuy ma mère aida ñew ana ci lo nek ah jank may ni rek tala ma baye won aida dal ma dugg ci sa jëkke ji ndaf ma soxla dafa waxa wax ba sam ba dama rus Moussa lim lay doye ay de Moussa neena neena da ngay goudé Allah neena joxo ko cieur topato woko li cieur ci woko ayda Moussa la wax li yépp ya ko def ya ko def amo la jaral lolu nabu Moussa mo insupportable Moussa mo nakari deugal Moussa metti nakari dereet nek nitu ay bo xamanteni yow mënu ko sax comprendre lum la waxal ya ko def Moussa au fait mo xamul ku koy sax neexal je te jure lo def Moussa am lu ci wax te day mam nak man nak je vais pas me laisser faire ko de nga régler yow da nga amul ben alibi yow Aïda tu as ton mari à tes côtés lan nga manqué defumako dara mais fi du prison sey du prison dama wara genn dox samay soxla c'est vrai que dama goudé du lolou la bëggone bimay genn bëgguma won goudé mais dama goudé bima ñëwé mu bëgguma attaquer ay wax man tamit fallait que ma défendre sama bop xamna Moussa day mam ni fas ah oui ma il faut mo la mëno bay bay ci na bu arrêté xam nga ni lol sax mako waxe sax duma ko def lutax makoy baye yow be di lu la ñamal ni no problème bi du problème luma manké lima ci duggal man mako xam du question lo manki wala dara way da am ci lo ne xam nga yow lan moy sa problème yow da nga am excuse en fait oui ma Aïda tu as ton mari à tes côtés di la chérir ak yow Aïda nam mo dara xola par rapport ak man mi bokku ñu dé way bu yabo yow xam nga ni man lu amul risque bëgguma man ma bëgg ay adrenaline ay risque yoy man dañ daf may dundal yaay deg xam nga lan la bëgg xam fan nga nekkon ba 1h 2h du matin ci beydi jotay bi neex yaay deg xama yeur sama waaj sax jotay bi neex waxtaan bi neex ma sarale man dal bima xoolé heure bi muy 1h dama tok yow ma ñew fekk fi Moussa pour man sax nelaw na may yoot ak yooyu ndeke saaway man la doon xaar ma ñëw rek mu toog foo nekkoon xam nga ma moral saaway exagéré ma ne ko rek leel nag cank bii di oo dem jotaay bu neex man daal lenn laa lay wax couvrir la moom doy na mën naa lu ne ba mu des heure yooyu te luñu bis bu ko waxee sa kanamu yaay cank loolu da nga koy wax ku ragal man ragaluma loolu fii problème du fi am si kii da ngaa gaaw a tiit du dem fenn yow bul am looy ragal maa ngi gérer situation léegi xam ngay def dangay def comme si affaire yi changé na pour que bokk li mu wax ak man sa xaw a def effet waaw je vais voir marché la wala kër gi mbedd la ma ubbil la nga romb ma vif du est ce que xam nga ni fii boo ma nuyul doo fi dugg fii boo ma nuyul doo fi teg sa tànk gis nga kër gi boo xamut li ma bokk ak borom kër gi man xam naa li ma bokk ak borom kër gi kër gi nag yow li ngay wax ba du ma fi dugg nu ma neexee di fi génne nu ma neexee gisuma ko looloy leer yow su ma la nee kër gi su ma neexee doo fi dugg rek su ma neexee doo fi dugg sa yaay sax mënumaa tëree dugg ci kër gi asama yow da nga cee tuuti dina leer xam nga doo ma la nee dama bëgg nga régle boo ma nuyuwul kër gi doo fi dugg dama fay dugg ba mu neex ma dama fay dugg ba mu neex ma lan la kii dama ko ma ubbil dafa sole ma ñëw ubbil ko mu bëmax ma robbu ma vif ñoo dugg loo rafet na te nuyu la ilaha illallah Sophie. Ouais.
fils de ma carrière. Voilà, tu n'es pas chez toi. Du moins, la moindre chose, beau feu gagne ou belle. Il est ou belle, encore un noyau, mais ben qui devait me tirer ce qui parce que mon fils est d'or que tu aimes. Moussa, qui d'or que mon coeur. Duma dug ci kër gi duma ko nuyu tay duma ko nuyu ëlëk so xamul luma bokk yow man xamna li ma bokk yow li ngay ñak fayda ba melni gor gu ñu dab di ko ñand so ñaké fayda man ñak mo fayda fofu nak la yëm ak yow déngal li ma lay wax yow sa joxuma la cër yow mi borom kër gi asama ak mom Safi Moussa ñi lan la ñu la mos fayon lu sayon chéri ñu saxul sédd man mi di borom dëj bi man na joy da dem soxla wul kuko yuxula soxla wul kuko joyle man lañuy waxal ma ak ñom la dinañ dem ba jeex ki dafa ñak jom xamul bopam gorok digge wa mu na yow mu na nga ñak fayda Sophie wa dama la koy rappeler tu es chez moi wa bo ñew ci kër gi jox ko ciirem merde yak sa kër ak sa jabar di nga fal xam nga luma la yeggal so xamul luma bok ak yow man xamna lima bok ak yow ma namp yab jox la nga namp do ma fonto yamay do wax do expliquer dara may wax Moussa legui joxuma ko ci tu t'entends parler hey Moussa ko man ak mom ñuy wax ci la ci bolé ci la bok parce que ci sel dina yow ge yow dinañ dem ma xé fay da la wé eh merde nuyo mba merde nga la ouss ko ko sof ba bëgga dé gis nga comportement mo def yow yaaka na ko jotel wala ko waxal problème rek mo la tonti ya am deug ci suma ko fekke dama lay yow lay faral ya ma gëna gis ya ma gëna comprendre te xamne ma la dama la bëgg légui nak mo Sofia sama mag la manamu ñoo bokku ndé ak bay muy ben sama kilifa la té ni ma nekké sa kilifa non la war doone sa kilifa dang ko wara jox ciir mais ba ci nak ata ko non Sofia fekk ko mako kenu mon Safi ba ma xolé xamne neexumako la génn ci mom ba set wécc man sétumako yorumako wowatumako messageatumako man dama génn ci mom complètement parce que dama xol ba xol xamné man ki neexumako waye nak kër gi nak dama fi yéwo nak dëkk fi doon fi djégg am deet dëgg bon nit bu fi ñëwé daf ma wara nuyu dañ waxanté dëgg d'accord man waxé mako pour polémique ñu bëgg rek won la sey bëtt né man yow ya ma gënal ku né n'est-ce pas dalay neex no ma xale mo cheikhna mais j'espère que légui nak problème yu ndaw yu amul wala méré bi ma méro na cheikhna nak tamit problème la jé yeex yow li tax ma méré la deug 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 li jenté gog mais bi lool moy la mais fati mi nga fassé ba paré mu continuer di dagu ci kër gi mais lool dang ko wara li jenté da fo wara génn aïda yow xam nga ni fat dafa ñak jom ñak classe xam nga ni fassenako tu sais ben et bien que bayna leppam du lekkam du nanam xolumako ay sa joxatumako sa fassenako man franchement yeen xetu fassé bi ngeen xam ak man bima xam kon bokku parce que man lima xam moy fassenala nit ki jël na bagage dem na yona mais fassenala ba paré togal ci kër gi bu fekké da nga nek di gisanté ak fati amone su ci luma yegul la wax mako mo gën ci dafa ñak jom rek mais man mom bu fekké may bat la fassé bayiko aduna alakhir defnako mom mo ci dess rek fi ya fi ne keur gi sa keur man yow la choisir man may dem ci salle bi bes bo defé li ma la wax ñu mel nañ melon bañ i may dem salle bi ayda ayda MK Invest indi na lu bes tak Cafe King yok sen tiawarte xex li le di faiblesse sexuelle éjaculation précoce ñak banexu sey gaaw maget ak li le di prostate gaaw li outil Cafe King pikin cité apix wala alba di virage wala gen wote ci 77 243 57 26
soxol jigen ni bokku na ci am wène yu rafet ak ginaaw gu baax ci gattal dal forme bu nice MK invest moy japp ci sen combat ak ay produits muccu ay ba ngeen gëna mol huile big booty yok sa tat redd say ange ba mu machallah ah huile big booty man la sa doomu nday suppositoire boba raba ak man mi suppositoire boba raba ben jigen joyetu forme bu ñaaw mako garantie ta du fess te rafet ak balcon bu pop baye ngeen ni jigen yu bari amatu ñu banexu sey waye lool da fay jeex sen infusion toy hep axina lubrifiant bi toyel sen kanam yok sen plaisir infusion toy hep amul ben danger plante aphrodisiaque naturelle di xegn neex ku bëgg ci produit MK invest mën nga woté